final. Mais Ali Sey, comment est-ce que tu es? Je suis un fils. Mais Ali Sey, quand tu vois Ami Sey, beaucoup d'adversaires sont plus grands que les adversaires. Mais qu'est-ce que tu as? Je suis un fils, je suis un fils, je suis un fils, je suis un fils. Mais c'est un fils. Avec ça, tu as un promoteur de compte de l'or, un combat ou? Oui, je vais vous proposer. Mais il n'y a pas de mal, il n'y a pas de mal. Sante yalla quoi ñu ñu ngi nek ci li ñu wara nek rek lepp lu yalla nam suñu jëm ni da na ko def té dañ ci contane ba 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 mais am ko ko wo di ma wax naan sa digënté ak Ahmed Dem han am na ko ma contacté wonan ay Ahmed Dem ay Ali Sey 2 wa c'est dafa wara bëre wa lamb non la baxo ku nek ak kamba ni sa mu am na xamné na la yak yaawu jaal mais lamb mom du lolu quoi ñu wara bëre ñoy bëre aha mais ñu gis ngeen wajjal bi combat bam solo muy digëne balagué 2 ak Boyña muy combat bo xamanteni yakana piki na geejju ay grand place yi ñëmal ñu waxtane wa esa combat mom lu meuna aduna quoi mais ñu ngi ñaan ci yalla bu xamanteni mo am katan ak man mu may yobbu ñu ci bisu ak jamm may balla gay ndam da lamb yoy wax senegal ñu koy xaar akhu lamb ñu koy xaar mais ñu gisi balla boy ki am moy Boyña ci face à face communication dafa meuna fa ñëwé yeen wa geejja dañu da ñu balla trop ci sene ko lu tu geejja du ko fa non du question de ñëwé ça mais lool mom rolam la lool la wara def Boyña mom moy xalé mom mo wara neexal balla gay mu ci tol no lo ndef ay magam mom mo stol nako def rek balage lim def ni lolou wara def mais li am solo bang solo moy lepp le premier rayler fi balage ko yeb rek dang ko fek muy nalaw mais boy jani ci geew neena am geejja kenn ko am dakoy tan tok doom han deug ma neena wa geejja way fu nga am kenn ko am dakoy tan problem wa non lolou waxam la rek lolou waxam la rek gisa signature neena torop mais jeuf fi ci geew gi mom mom mo am solo waaw te balage du ñeex ñebbe kenn japp ngeen dal ki xamanteni moy balage de dina dal ci kaw Boyña wa li lolou su gaaye neex su yagge neex balagay parana fi bark sayidina mohammed du question lima farak mom nak balagay yewé wuñu yeb go xamanteni sax dina am ku tolli Boyña xama di tiofal combat bi balagay kuy bëgg combat mo la gëna bëgg combat bark sayidina mohammed ndax xamna ne xama combat bi enjeu bi mam voilà mais ceu ñëw foot de jeunesse bo foot bobu nonu non balagay moy mo mag lolu balagay am nak encadrement yo xamanteni duñu ay xalé ci lamb ku ci melni père diaw xama ku ci melni ñom aziz ndjay ay ñom liru ndjay ñoon duñu ay gën ci lamb ñoo kuñu dar dinañ la wax dinañ la tax ci accident waaw yalla beugue.